Bu ne sahibi sever. Çileleri yok. Bir problem. Bir may yüren yalla may nom. Bu ne bugün yani yalla sipar kemmam hala jambula yiyor. Sipar kemmay. Sipar kemmay. Sipar kemmay. Sipar kemmay. Sipar kemmay. موسكنا سرين في أكباي من المدينة يالا تبارك بوم سيارة بي عبد العزيز تكف بي يالا تبتك يالا من نفس الباحن يالا يالا تفنعت المنسلون من عبد العزيز ما كنت بكلمة يا رب أنا تبشر يا دولة مثلا
sama xol bi lepp lu muy laaj ak sama jëm ci jamono bu jot gën ci cheikh ci andal lool nak lañ ko topé di topé di topé di topé bañ dégg ni déna dañu dégg lool wa ñu xam nañ ne ci cheikh taati bo xam do ci yaar ci dé ndax lo xamantene ñi dem mo leen di gëtal ñi ñew mo leen di yabal ko ku ñu jaar ci dé ñu la jaar ci dé am na ko wax ne mu ci am ci sax am na ñu wax ne am ak cheikh ibrahim ñu ko yalla ba daw mu na jamono na ron na ñew ba dem te ñu ci sax am ci sax ci tiyabu yi ñu na ra am ci ak barap yu draw yi ñu ñew te xamu leen barap yu sem yi bo leen xamul fii ba leen indi fii ak ni fi am ak ni fi jaar ak ni fi doon dox juste rek pour bëgg jëma leen bëgg Allah ak ko wala bay ni te am ci yeen mo gëm ne man lepp lu leen bëgg mo la wax ni nek ci waye leena nak ci barap yi ak ci tout da bañu sox na wa makka ne leen yeena yor barap yi waye ñu ñoo yor goor waye barap yi sax barap ما تود الأقطار إلا رجالها وإلا لا فضل لكم على كلكم ما تشكون كون ما يبغون ما تبي تبي باي إلا كون بس كون ده زين بارك باي إني وكوني كون بس نيو ما ينا بارك يعني تبي أكون كون يعني تبي بارك تبي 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 sunu baye ko ko ñoo am ñoom baye do ñu ñoom baye ci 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 ñepp sunu ko yeleen ci ñoo ndax ñu bëss ñu waat nañ ci mbolo mi ma alaaj abdullah ñu fi nga xamantene ñu wax ne baye mu koy wax ni ko huwal ladhi rabbal anam bi ismihi wa bi mom ni yar bindé fu yalla ci xam xam ak ci secret mom ma alaaj ñu tax lolu ñu def yalla yépp ñu dajalé ci dajé ci bañax da bo ko yar bay Allah bay mo né ana nafsu wal afa may lepp mo fi yar ci nga xamantene moy nit kon bu kesso né bay rek mo fi yar midé bi ci xam xam mo ci rom ci takkal ko ci ko ko mo ci bokkom ci ci kembu reey mo nga xamantene mo ci dindi bay mo ci dindi may mo ni ci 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 ko ci def ndax ba muy def da na wax ne ana khalifa tusani ma bay khalifa tawu ci jambu kare ko ma ala jam bay wa inna li yuktu lahu al mawadi ma ko ci tawu ci jambu don mi jay wara jaar ku def ci ko mo ci ina bi ak sefa jot na xam xam bi ak may ak bay sama ak ci rek wax lolu xam nga dama ala jam bay ko garaw lolu kon dem ci ci da ba jeli woon so ñu ñewé rek na rek jox la xam xam bi ak bay kon da ba demon rek ndax nit ñi ku dama koy jël yalla def ci ak ak tobu ak ci te mu dem jeli ko ndax yu leen yalla am da ko ci ak rewé ci ite ala ci yalla ci ko rop ci ite la ala ndax lan leen ko nek yalla jox la wërsa ko xamantene da la fay fek ci ak bo xamne da koy jël yalla baye ni tek dakar di ñu jox le war nañu jox ci lolu tax man xali ñu wolen xamone li ñen ci wéccé ko tay wallahi di ñen xamné fukki naaj mi jar na ko ñu ko sayyidatuna maryama ci xala ñu jëk yalla da ko xol ne ko garab du waccal jox ko lepp lu bëgg ñu jox ko lepp naan lepp lu bëgg ci bitt ndaw mu dem ba am doom ci gën bu am doom ni muy wéwé doole mu tawatan yalla yalla ko jogal nak gëssam garab bi moy bi ma la jox ci yalla ay ni jox ni nek ci nan ci tollu ni ci tollu ko koy bëgg ci nak ñu ne dox ni ci nak ni ñu nak nak li ngeen di jox ko leen ko jox ko xol ci nak ñu ñu la leen yeen ñu ma la ñu ko bañé cëpp ci gis ko dara am na ci lu na ci ma parce que dafa bokk ci suma ko ci ko ci ko ma ci li leen ko dem gëlé Allah leen jeul pour ko leen ma gisal ko sa xam fan la doon ci lool rek la pour
Thank you.
الحمد لله yalla mënon nañu nat ñu bokk ci ñi nga xam na ñoo taxaw di wéjina wér wi mom wat ko fess jamono yi tol amna ñoo xam na ñi ngi takk seen rek ñam ci ngañu jotaay yi men waye ki nga xam ni moy mawla islam ñun lu mu tan nañ ñu parce que dem nañu wat lu murabbiyan khabir xam nañ na mom khabir la xam na ñu tej ko fi xaju fi ndax yitt yi bari na waye doyna rek ma mawla islam tan na mom jam mu ñu tan nañ ñu ngi alquran benn risala ci kat ñen sax juroom benn fu ay ay ci 1666 ay ñoy ñep leral la pour ñi gëm mëna gëm waye ñi gëm mom ñi gëm gëm nañ ñi may bari bari pour nga gëm rek ñi na gëm nañ ni baye gëm lool moy def ñu dama ñaan bon buñu ñam ndokale ba pare ñi ngi leena ay ndokkel ci diko jaarale ci seen buñu ba tax asli jaay
bari na ñuy dawal sax amuñ permis amuñ assurance ba mu permis non am assurance kon bari na yalla dimbalé na ko nak mom amna permis bu wër amna assurance nit ma mo la ñu parce que rek bu ñu neexon yalla nak ñi ñi and ak mom te ñu ngi dugg ci auto bu xamul assurance sa bala nga ko xam tek na su de nga ko do ko nga mom ba xam la ko moy tax do to ko mëna bañ ndax ko leer deug la rek wallahi dum yalla dimbalé mu tebu ci drama mu xexi nek ndaw way nek mak da baye xam ndaw baye xam ndaw kon su yalla defé lolu mu nek ko xamni bi bi yam nangou ne ligue yam barki dem rek mo ci mucc baye mbay mc buñ ko tuddé ben jotaay fi ci parcel jotaay bo buñ ko fi tuddé mom mu bëgg na ñew taman ta ñew jotaay bo mom mi la woné ma dem nako fa téwal bay bay mc do mo moron ko taw la kon ñooñu kuñju rek bay mo la jox kon lima bëgg wax laaj bi tang na bay nañ di ko ñaanal yalla yalla guddal sanam yalla may ko yi da nañ ko top ni legiyam bu rafet ma ko dama ngay xol taw sambi suñ bir la deug la yow sambi suñ bir la deug la ñu lay xamal ni kula bidal bi niñ ci mom bay kula won gëna ñu won niñ ko ci bay lañ ci ci yow ba ba assalamu alaykum bay mo la da cer ka ko jaar ci moy xamna ngeen ko ci mbolol ci lepele ci ñu waral te rombu mu nekk ci liñ ko ziar wota ziarana naka tax ñu jall da yaakar nañ ko ci mom ndax ñu ima xatan doylo won la Dakar bam nan ma sama gaayan ko ñom la ma joxu ñu yoon ngeen ci ko ñu dem and ak ñom xewal ko tax lool nak lañ bëgg ci ko ana nak kon na ngeen ko rañé na ngeen ko xamé yaakar na xamé nañ suñu tam bo ñëw lañ fay wax yow lañ koy dëgg la kon nak ñaan rek la bu ñu ñaanal leen ñu bëgg baay ay soldar lañ ñu dogu lañ ñu jeex ci baay légui nak yi ñi ñaan moy nga ñaanal leen ñu sax lool na sax ñu ñaanal maqama sax moy dëg ngeen maqama ci goor yaak ñi nga def intiba def suluk suluk moy intiba so paré wusul day am am fatu am ma'rifatu am tumanina am sidiq am rusuk rusuk moy dernier ni sax kon ak serigne bi sax nga ñu lay ñaanal talib ñu sax yalla dina ñaanal ñom ñu sax ci man amin war nañ ñu ñaan yalla garant gogu nga xamne baye garant mu ko ay ñu ñam garant gogu yalla ci dugul ñepp amin yalla bu kenn genn amin waxe mbal bi yett na bam ci say dina jël ci fay ci iman nga bañ ci yalla ñu xéere nga amin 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 الله بارك الله لا اله الا الله